léegi def nga attahiyaatu ba mu jeex allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad ba mu jeex comme ni ma ko waxee woon bul wax allahumma salli ala sayidina bokkul ci biir julli. boroom xam-xam yi nee nañ comme yonent bi sallam ba muy jàngal taayoo yokk ci sayidina bul ko yokk moo gën a dëppook sunna naam ci biir julli. léegi boo paree loolu ba pare nag nga wax mooy muslu ci ñeent yi mooy yal na yàlla musal la ci safara jahannam, ci mbugalu bàmmeel, ci fitna dund ak dee, ci fitna masihu dajjal. nga wax allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi dajjal. boo ko waxee après nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah nga tourné baax assalaamu aleykum wa rahmatullah. bul def nii say loxo assalaam lii baaxul lii bidaa la. bul def nii say loxo waaw nga daal di sëlmal fii daal di sëlmal fii. lii nag moom mooy bu fekkente ne mooy ñaari rakk nga xam da ngay sëlmal après. waaye bu dee tisbaar nga xam ne ñeent la, tàkkusaan ñeenti la, timis ñett, gée ñeent, soo ñëwee ba ci ñaareel nga xam da ngay taaya boobu attahiyaatu bi rek ngay wax ba mu jeex attahiyaatu lillahi wa salawaatu wa tayyibaat ba mu jeex. boo paree nag nga daal di jóg après ci dernier rakka bi nag ngay def ñaari mooy tahiyaatu ba mu jeex allahumma salli ba mu jeex a def ñaan bi door a sëlmal insha allah.